mais Malik yow sa gel bi nu mu tudd sax moom. père kii Big Mama la tudd. Big Mama. coo moo fiis Malik yow yaa ñeme lu xotteeku yow kii de mën na laa boot waa kër gi yëpp di daw ak ñun. Big Mama mbaa mën nga togg rek fii ku fi sëy si da ngay mën a togg de ay mbaxalu Saalum ay ceebu gejj. góor gi suruxu du moom nga tudd suruxu yow ku bari wax nga. xanaa sekku nga ndekkee. yow may sa goro nga naan ma dangaa bari wax. ay noppi. soo dof foofu la lay fekk digga dege la. digga dege. Malik moo fiis naaj bi tàng na de foo jëm ni. waa père maa ngi ñëw léegi ville laa jëm rek. ville nga jëm ak sa sous-vêtement bi. mais père dafa tàng yow it. tàngoor bi nag moo tax Malik waroo sol sous-vêtement ci biir oto yi boo ñaqee sa poxotaan yi dafay xeeñ de. t'inquiète père yor naa parfum si biir sac bi. yow ñaqu góoru célibataire parfum lu mu si mën. waaye dugal sumi sa sous-vêtement bi waay. non père attends yow seetlu naa depuis bi Real gagné Barça ba léegi da nga ma mere quoi. lu ma wax nga xëpp si kaani. maa tey xëpp si kaani. mais lu ma la def. dangaa seytaane. pourquoi ngay faral Real Madrid. mais am naa droit faral ku ma neex. yamal sa équipe. yow Manchester United mooy sa équipe. ñoom Xaali Maguire. ñoom Onana góolu Babi. waaw mais père diggante Barça ak Real lu si yoon waa Manchester United. parce que yéen a seytaane dem faral waa Real Madrid. mais ku ne am nga droit faral ku la neex. xoolal léegi sax comme que yow Real Madrid ngay faral kër gi dootoo fi añ. waa Barça ñoo joxe dépense ci kër gi. Jackson biiru maa fee. hey Alaaji Mbaluxu gisuma la woon. joueur Barça yi dégg naa keroog dëxin lañu añee. yow Jackson yow paa bu ñàkk fayda nga. Alaaji Mbaluxu ana Yamal Chou ak Pedri Diapaté tous xamoo leen ko Real Madrid mooy bombu. laajuma la demal sa yoon. moo waay yow suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yu bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa suluxu di coloré ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birou-Mafé. Jackson Birou-Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.